mbaa xam nga ne Allemagne gi bu la neexee da ngay tëdd ñu lay fay. waaw même fii. mais sama honneur ak sama dignité. mayuma handicapé wu ma pattu ma làgg ma sama cër yëpp a ngi fonctionné may tëdd. muy tubaab ak muy nit ku ñuul laa ci yamale. may tëdd ñu may fay di ma yónnee ay lettres di dugg ci sama vie di ma sonal di ma wax lu ma tax parce que man Mama Diatta ñi ngi may gisee dama bëgg naa ku ma wax dara ma tegaat fa benn kàddu maanaam loo ma wax man ma tontu la tey. dama am ay xaritu allemande di ànd ak ñoom dama am ay xaritu russe di ànd ak ñoom parce que xam nga lu tax dañ maa respecté parce que xam nañ ne liggéeykat laa jàmbaar laa maa ngi éduqué samay doom sama doom yi lu xale tubaab bi sol dañ koy sol. ku xewle anniversaire ca école baak ak fu mënti doon da nga yëgal samay doom lu mënti xew ci réew mi ci dëkk bii ma dëkk lu mu ndaw ñu boole waale ci samay doom kon sant yàlla kon man du nekkul ne ay waxu TikTok yi laay dégg ba tax man ma découragé. wala may gedd wala may jooy wala may def dara billaahi wallaahi wal kitaabi Mama Diatta ak yàlla bu ma egg ngoon bi su ma poussé nii ba pousse TikTok bi ba teg sama téléphone man maa ngi ci sama vie bopp parce que xam nga lu tax damay profité. c'est vrai. Mama Diatta cancer bi bari na insuffisance rénale bi bari na goitre bi bari na te feebar yooyu yëpp nga gis am naa ci ñaar astafurlah ñett Thiès tey ñett waaw Thiès ca lan moo leen ko jox tatouage loxo moo leen ko jox non vraiment waxu sax ay waxu tatouage mais gis nga feebar yooyu yëpp nit moom moo koy jox moroomu nitam parce que tey nit dañ koy jàpp di ko wax yenn yi ba mu def ko feebaru xol mu am métit wala nit ñi ñu jàpp ko di ko kii lenn wala tey jii mu am benn complexe ñu koy wax di ko répéter ba tey mu daal di xëy feebar man nag yooyu man duma ko dund Mama Diatta sama doom yi dañoo tuuti ay TikTok du tax ma di ci jëlee ay feebar wala xol bu neex naqari man en tout cas maa ngi ci li ma war a nekk maa ngi xëy maa ngi gont sama kër gii dëkkumaak benn góor kenn du ne kaa leen koy ñoddi ci hôtel yi kenn du ne kii lay génnal bañ naa ko ba man sax damay toog di kaf chaque jour ma ne leen am naa far bu bees bu ñu xëyaatee suba ma naan leen nangam tànnaa ndayam dàq naa ko amaluma benn njariñ yooyu yëpp damay kaf di animer la galerie waaw yooyu laay def ñu naan ma roxu ma naan leen temps yi maa ngi dund maa ngi ci lu cuq Mama Diatta sama kër gi bu sonee xamal ne poste la xam nga poste moom mooy poste bu sonee xamal ne poste la yow xam nga ne yow woo nga ma heure bu ne woo nga ma 1 heure woo nga ma 2 heures woo nga ma 3 heures xanaa xamoo Mama Diatta am na ñoo xam ne sax dañuy testé di ma woo ay 2 heures ak 3 heures pour foog ne situation pour bëgg a xool situation yi waaw billaahi pour dañ ko rek waaw ñoo xam ne tey am na ci ñoo xam ne laay fal nañ ma am na ci woo nañ ma heure boobu ma décroché leen toog jàpp sama ñaambur waaw mu ngi noonu parce que ñoom mënuñoo gëm loolu pour ñoom ñëpp ay caga lañ pour ñoom ñëpp ñu ngi tëddanteeg xale yu góor yi pour ñoom ñëpp ñu ngi ci vie bu salte man TikTok bi kaf ak ree moom moo ma fi indi ak jàmm ak salaam Sénégal nag sama dëkk la kenn mënu ma faa tere falaa juddoo falaa yaroo falaa màggee saagaw ma président rayu ma nit saagaw ma politicien defuma dara loo xamante ne dañ may opposé comme ni ma koy waxee rek àndu caga la ma xuloog samay moroomu caga maa ngi ñoom ku nekk fayante cigarette ci sa kanam te xanaa nag xuloo caga loolu yoonu procureur nekku ci dëgg la ñenn ñi ay gainsman la ñenn ñi ay buraacu lañ xuloo ma fekk nit ku am valeur xuloo ma fekk yow tam dooma baax non mais dëgg la c'est la vérité tudd ma fi tamit turu nit ku am valeur ñi am valeur ñi ma tudd seen tur yëpp papa naa mama naa ñooñoo nitu valeur yi mais ku ngeen dégg ma prononcé turam jaar ci moom wax fu ñaaw xamal ne kooku sama moroomu maanaam mu ngi noonu gànc la xuloo gànc la xam nga ne xuloo gànc ak gànc samp laay fam siif wax ay bal ma siif wax ay bal baatu wax ak tontu est-ce que loolu noonu dinañ ci jàpp kii que ce soit dëgg yàlla mu ngi noonu mama kon mama damay gontu une heure jot na d'accord waxtaan bi neex na maa ngi koy yàq lii nii dinañ ko tëggaat maam Miranda kontaan naa sama yaaji waa alaaji Pape Cheikh borom nu maa buloo kontaan naa de Roxu kontaan nañu macha allah merci beaucoup merci à toi Roxu jërëjëf yow nitu kese nga mama buddi ma buddi la ok mama buddi ma ay Mama Diatta Roxu dafa wax lu ma touché en fait parce que maa ngi naan dafa am loo xam ne Europe bi boo fi nekkee boo ko dundulee doo ko xam. mooy ñëwal sa bopp Europe sans l'aide de personne.
et de par tes propres moyens nga fexe ba réussir sa vie yor say doom nga nekk yow kese yow cundum boo yeewoo fajar say doom ngay concentré wu ba yóbbu leen école dooga ñëw vaquer yow ci sa vie professionnelle boo paree yaa ngi yàkkamti daw si waay ñëw sa kër defal sa kër balaa say doom di wàcc di ñëw di fekk sa kër naka su dul noonu parce que bëggoo kenn ku lay indi lettre sa biir kër wala kenn kuy lin mbékk sa biir kër naka nga téye say doom wala naka nga fa toogee parce que tam nañ waxante dëgg ñun ñëpp ci Europe bi lañ nekk de waaye boo nekkee ci Europe bi boo defee yaafuus ñu ñëw dugg sa biir kër jaxase sa biir kër nangu say doom nga toog nag di yuuxu di jooy nekk ci biir TikTok bi fu nekk nga nekk fa di yuuxu di jooy naan dimbali leen ma moo tax man de c'est vrai que j'apprécie beaucoup chronique yu muy def mais dama ko gën a naw bi ma ko déggee mu wax fii nga xam ni moom fi la jaar ba yegg si fi mu yegg si tey kon donc buy wax ni dara safuma dama koy comprendre damay comprendre lu tax mu ne dara safuma gis nga Mama Diatta Europe bi c'est la jungle c'est pire que lu ñuy wax l'enfer c'est pire que l'enfer c'est pire soit da ngay baax wala nga bon nga nekk jigéen nag mel na nga war a mel ku la gis di la bëgg soit da ngay baax wala nga bon te dérive yi moo gën a bëri que nit ñi di jaar si yoon bu baax bi pour t'expliquer parce que moo gën a facile moo gën a accessible tentation yi ni lay tegee ci sa kaw bopp bi tentation yi ni lay nekkee ci sa kanamu bët yi wax dëgg yàlla man de dama ko gën a naw si côté boobu vraiment Mama Diatta tey moom li nga def nii moom daf ñuy fàttaliwaat ku ñu doon fan la ñu jógee lu ñu tax a jóg ak fi ñu bokk franchement man moom damay parce que Rox nag xam nga ñu bari day dañ koy saaga di ko xas di ko wax lu nekk mais dañoo fàtte fi mu jaar parce que nee na la man bi may ñëw ci bato laa dugg ñëw toppatoo sama bopp am fi jëkkër am fi liggéey lépp maa ko wutal sama bopp kenn géralu ma maa defal lépp sama bopp kon kooku gàcce ngaalaama c'est ça gàcce ngaalaama parce que loolu yombul ba pare divorcé ba pare yor ay doomam yor say doom divorce am si lépp tentation bi nii lay man chaque jour dama koy wax man de chaque jour dama naan man ku ma wax jàmbaar nga ma wax ko sama bopp ku ma waxul jàmbaar nga ma wax ko sama bopp ndax man xam naa ni jàmbaar fekk dënn laa ndax man macha allah 4 doom laa yor te musuma tàllal fenn sama loxo te maa ngi nii toute seule avec mes enfants amul dara lu ma ciy daw wala lu ma ciy ragal chaque jour dama koy wax dama naan xam nga lu tax parce que dama ne fii dérive bi dafa yomb pour nga aw ci nga yeewu liggéey ba weer bi dee sa compte nga ubbi ko sa xol bi féex nga yor sa oto di ko dawal say doom li tubaab yi di sol la ñuy sol resto yi ñuy lekkee par week-end fa ngay yóbbu say doom te li tax ma gën ka naw à chaque fois buy def ay vidéo mu da ngay gis ay doomam ci wetam te chaque jour da ngay dégg maanaam xale ñi day leen yóbbu seen doom yi vacances waaye xam nga lan lañ la waaw boo yóbbee say famille mën ngeen a deewandoo mën ngeen a liiwandoo loolu rek la ñuy waxtaane moo tax man ni la gis nga kii man de dama koo gën a naw dafa bokk si jàmbaar dëgg yi ñuy wax lingeer pire ngi noonu parce que am na loo xam ne tey boo ko dundee fii tërëfoo jëliwuñ la ci biir baar yi daw leen mi ngi ne di nëbbatu ci hôtel bii la génnee gisoo ndey gisoo baay gisoo kenn ku la naan wàññeekul da nga xam fi ngay teg sa tànk kooku jàmbaar dëgg nga Mama Diatta maa ngi wàcc foofu sama kàddu non mais Mama Diatta man damay ñëw wàcc léegi maa bëgg d'accord kontaan naa merci beaucoup kontaan naa ci yow Mama Diatta balaa maa wàcc waaw kontaan nañ ci Rox macha allah ku baax du ñàkk noonu yonent bee ñu gënoon te dañ ko doon xeex te ñi ko doon xeex sax ay mbokkam lañu dëgg la kon loolu da koy avancé loo mais du ko delloo ginnaaw mais man nag ci yow laay wax Mama Diatta bàyyi di def lu baax ba pare bañ nit ñi di ko wax àdduna teraanga la yàlla suñu borom sax nee nañu ku santul nit wala gërëmoo nit jarul nga di ko gërëm wala di ko sant du man mais imaginer rek man may wax ak ay nit yoo xam ne nekkuñu TikTok xamuñu TikTok dañ ko sax ragal barki alquraanu karim ñuy wax mbaax gi ngay def ci suuf kon ñooñu mënuñu la ko wax ci TikTok bi moo tax ñu gis ma man xam ne man samay xarit lañu ñu di ma ko wax te newuñu ma jàllale ko Mama Diatta yaa ngi faj ay nit ci suuf te waxoo ko Mama Diatta yaa ngi dimbale ay nit ci location te waxoo ko Mama Diatta yaa ngi dimbale sa nitu démb barki alquraanu karim nekkul na yow da ngay defal ay nit ñii rek ñu lay gis nit nga xam leen 2021 déedéet yaa ngi dimbale ñi nga daan àndal say nawle te waxoo ko
ñu di ma woo di ma ko wax barki sëñ Fallou te fekkewu ma ko woon. ndeysaan. yow guddal fan man maa la wax lii bul ragal bul tiit bul jaaxle jàmm rek ngay am. merci beaucoup kontaan naa parce que yow bëgg ma rek moo tax fu mu rombee sa live ma arrêté lépp looy def. lépp looy def jaar sama tur ba pare ma ñëwee sa live nga yéegal ma. ah mais loolu ñëpp ko mën a am. yow c'est normal yow da ngaa baax nag wax dëgg yàlla nag. voilà amal jàmm bu baax kontaan naa bu baax a baax ma bàyyi la nga eggale sa live. waaw d'accord waaw merci te beaucoup. nga miite ndayu kii ci suuf nii gis nga ko ah naa fay saf rek. loolu nañu ndóoy de waaye nag mooy loolu wàcce ma Mama Diatta. ok d'accord merci ma mën a topp. merci beaucoup ah mais wax dëgg yàlla live bi neex na. ma ne ko live bi neex na lool waaye nag maa ngi sant sama rakk ci baax ji ah sama doom ji baax ji Rox maa ngi lay sant baax di la gërëm yow sama waay nga wax dëgg yàlla nit ku baax nga.